Kali nekk na naan ndox mu sedda. ay. Kali. Non. ñu toog ñu dégg la nga ni moment vulgaire sunu xol yi di góor yi di sedda moo waral ñu tapote di jëm xam kaw. nga xam nga Kali toogal xaar. lii ma def nii. dafa baax pour ma maa xam ne ndeke Sénégal yëpp moom lañu topp ne. Non dañ koo bëgg nag. ah Barke waaw Sëriñ Tuubaa dañ koo bëgg. ay te ñun ku bëgg mama ñu bëgg la. ay. man yàgg naa ci sa live yàgg naa man gis naa team Fayland yi de buñ taalee live ay 25 personnes fay nekk ak ay 70 personnes. non ñooñu dem nañ léegi Fayland team mama ñëw nekk ay 14000 personnes xam nga ni ñoo mën ñëw doole. bilaay ñu tapoteel ko 138 millions. ñoo xam nga ni loolu histoire da koy bind. waaw ñun demuñu Fayland. ñun demuñu Fayland te tonton Kali. yow toogal ngay naan ndox mu sedda. ñun ñuy tapotee ngay yéeg. ñun ñoo ngi ci suuf rek di la tapoteel rek. kontaan aywa na merci. waaw léegi yéen ñi si des balaa ngeen di laaj leen Yékini mi nekkoon roi des arènes bañ koy yëkkati ci kaw ba si suuf ne ko dell guddi boobu reer Mama nekk na roi des arènes waaw sama copain ñëw na kii ñëwal nitu dëgg waaw nitu dëgg ñëwal après ngeen bàyyi ma. salaamaaleykum waaw. asalaamaaleykum Kali ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal bu baax te di la bëggee ñun bu Mama bëggee rek bëgg nañ bu bëggee rek bëgg nañ ñun bëgguñ koy tuutal nit bëgguñ koy wàññi nit ñun tey dama tapoté bis ñi ki tey tim bi nañ tapotage yi nañ ko tuxal ci Kali di ko gën a tapoteel muy gën a acc ñun bu Mama bëggee rek bëgg nañ loolu rek laa ci bëggoon a sànni sama xol bi dafa sedd guy Kali yal na la yàlla fay waay yal na la yàlla defal jàmm ci barki rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf kii si topp ñëwal suma ñëwal waa Kali naam Kali kontaan nañ fii la ëppee yii sama xol baa ngi mel ni wanagu mbott ma ni lii ku la neexul danga cee bokk baa nga bëgg a bokk kenn boolewu la sa fii di xasan tey Mama vulgaire ñëpp a bég ci moom bureau de vote yëpp la gañe comme ñu bëggee ci Jojo Gloss bureau de vote yëpp la Mama gañe fii Sénégal la ku fi def lu baax dañ koy wax waaw ku fi ne ci kanam tamit ñu mbow la xaj du mbow ki ne ci ginnaaw ki ne ci kanam lay mbow kon nag Mama vulgaire dama koy àndal xam ñi muy fréquente ñi muy toogal dëgg respecté jëkkëram te xam ne ba mu méttee moo ko jël taf ko ci wetam ndax buñ la jëree dara tuumaal na ko jëkkëram bu nooyoon mënoon na ko fa lax da ko demal waaye def ko da koo jàppale te yàlla rek tax te dafa gën a tax ñun ñi nga xam ne jaaykatu ndaw yi dañoo gën a gëm suñu bopp kontaan na man dama lay suivre kontaan naa démb la nga ambiance amatul ba 3 heures du matin lii mbaa jàmm waaye nag Pape Baye nag tey moom xanaa di nga nangu. dama toog si kawam day jébal. waaw kay. moom démocrate la. ah kon baax na. moom si boppam gis na tey réseaux sociaux yi wàcc na ba zéro. Pape tey da ngay nangu. non lay nangu moom nag gis nga fi koy gis nii. moom ancien la. moom dafa ne ku la sut woowee ko njool mi moom tey dina ma ne Californie yaay njool mi déglu leen ko rek nit ku baax la moom dafa ànd ak temps moom. kontaan na jërëjëf maa ngi wàcc may ñëpp ñu wax. Caraxu ñëwal waaw. naka mu nee naa la. siyaare naa la mon frère. yow yaa ngi ci 15 millions topp 15 millions. topp Caraxu nag xam nga ni nag dama àndal ku neex a faral ki nag xam nga ni 15 millions topp paas. ah man de fii damaa xaw a jommi moom dëgg yàlla. non remontada bi moo garaaw. ndaw si faralu ma ko nag dëgg yàlla rek. non je sais yow Fayland nga dëkk. moo téye man xam naa Fayland nga dëkk. waaw non mais nañu wax dëgg rek maanaam man. live am comprendre naa mais yow sa live bi rek ñu tappatel la ba 15 millions. ay may ma tëjal sa micro tëjal sa micro waaw salali Muhammad wala ali Muhammad sakka ja makka ja burja sikken jarake man be dinay tamon satiti mo re tamon wa bidi wa badag wa bantum wala rakum bantum yow njaay man njaay yow daaba man daaba sa daaba du lan moo ramu daabaam remontada waaw yóbbu leen ma 20 millions gaaw wala ma démissionné yóbbu leen ma 20 millions wala ma démissionné lu leer nag fu mu ne nii kay ma approuve yóbbu leen ma 20 millions tapotaas wala ma démissionné ok maa ngi ñëw ay
barke maman vulgaire yóbbu leen ma 20 millions ci barke maman vulgaire yóbbu leen ma 20 millions ci barkeem nag bu dul ci barkeem du ma ko am wax dëgg fa yàlla ci barke maman vulgaire yóbbu leen ma 20 millions tapotaas sëñ Pape xam ne nag maman nag moo mën ma ëpp doole barki Rasulaay man suq bi rek jot naa si tapotaas bi man apprenti bi jot naa si tapotaas bi ginnaaw ba sama kilifa sama xalif sama abbe sama seigneur sama ay li ma jàmm nu mu tuddati Malick Kali. waxtaan ay. Kali Bayer. waxtaan balaa neex borom kër yow may ma tuuti yow may yow da may waaw. Kali kon instant yi yaa nekk 5e ci tendance live yi bu du xam ngeen baare fi mu nekk. yaa ngi nekk 5e position. instant bi ñu toll. ci monde entier. waaw kon mama tey kon bu ñuy live kon mama tey moo nekkoon top kon. ndax 138 millions loolu man yaakaar naa TikTok ba mu amee ba léegi loolu musul am. egg naa 20 millions de. 39 millions. waaw yow instant yaa ngi ci 5. yaa ngi ci 5 gars yi dama leen ne woon bu ñu eggul 20 millions damay démissionné. gars yi xam nga loolu lu mu ci bëgg a wax mooy. lii day wane ni TikTok bi nekkul ci loxoy kenn ci loxoy sénégalais la nekk. TikTok loxoy sénégalais la nekk. sénégalais yi ñoom ñooy xool fu leen neex ñu yóbbu la ko maanaam TikTok ku naago rek yaakaar ne yow sa loxo la nekk. yaa ngi nax sa bopp ci loxoy sénégalais la ne sénégalais yi ñoom ñooy xool bëgg a may nit ki doole ñu may ko doole ci mu neex ko ak mu naqari kon TikTok ci loxoy sénégalais la nekk bu kenn bew yaakaar ne yaa téye TikTok bi kenn téewu TikTok bi sénégalais yi ñoo ko téye seen loxo ñooy xool kan lañ koy ku neex ñu wiiri ko tey mama bu ñu demoon ba ni mama tey live fam ambiance mu nekk ci 30 000 vues 138 millions tapotage loolu dafa bëri de si monde entier bi c'est la première fois. maanaam gars yi di live Sénégal yëpp. waaye yow ma ne la monde entier la Sénégal. waaw non dama bëgg a wax ne Sénégal ñi ëpp na tapotage ñi si daan am gars yi bu ñu leen tapate ba ñu am 4 millions rek. yow population Sénégal 18 millions d'habitants.
ñu tapoté 130 millions. 139 millions ay. non femme bi nag wax dëgg yàlla même ku ànd man ànduma ak moom mais instant bii nii moo tee réseau yi loolu moom. yàlla yow loolu ngay wax naan yàlla déggoo li ma la wax nee naa ko dafa ma neex TikTok reconnaître na la. non instant yi moo ko tee moom réseau bi instant bi ci loxoom la nekk. déggoo li ma la wax parce que yow nga laayfal ko nii di ko laayfal rek ñu dóor la 20 minutes. 21 minutes déggoo li ma la wax tey jii am na fu ma doon bokkee Finlande bu ma doon laay fu mu toll nii 6000 personnes laay amala 4000 personnes ak ay 100000 tapotage 150000 tapotage gis nga man yàlla daf ma bëgg ba may jël sama parti part 2 semaines ci ginnaaw dama toog côté ma maanaam wax dëgg fa yàlla fa laa far de dégg naa si lu ne nag kali da nga bañ Finlande kali da nga bay Finlande maa yéy nag science al tey ji bu ma bokkoon côté Finlande fu ma jëm fu may jëlee 21 millions de tapotage ak ay nouveaux abonnés gis nga nit ci barkeem mën nga. naa la ko envoyé ci WhatsApp bi. waaw wuy ma troisième position. sama copain sama doomu ndey balaa ma koy dalal dama ko bëgg a maye bii rek déglu. ma ne maman toj nga réew mi maman vulgaire toj nga réew mi barke yow mal xiyam xam naa yaa ngi toog si jumbaxu live bi di ma seetaan bul rus loolu sànq da nga toog sa diggi live nga sant ma nga gërëm ma nga yëg ma nga tin ma nga ne ma Kaliphone mon frère I love you ay yow bu ma la defarul lii ndax dinaa doon ab gor damay ñëw dëggal sama bopp li nga ma def rek moo tax ma def la lii de boo live woon tey wala démb tuddoo ma remercier wu ma sama yoon ci yow wax dëgg fa yàlla mais danga ma yëg danga ma tin nga remercier ma am nañu live depuis keroog di remercier seeni nit ndax nit ñooñu defal nañ leen lii moo tax dëgg rek a baax danga maa remercier ma ñëw Sénégal yépp a ngi ni toog si jumbaxu live bi la ñu toog yaa ngi toog sa jëkkër a ngi toog say mbokk a ngi toog ma lay wax lu saf sa 100 francs soxlawu ma ko lii ku ma ko defaloon da ngay jaar service commercial mais yow gratos dañ lay bëmax dañ lay may lox dañ lay jàppale nga liggéey ndax jigéen bu diin nga jigéen bu gëm boppam nga ay ñuulaayu kaaba gi ay ñuulaayu kaaba gi xam nga ni yow doo ñoom duñu yow ñu déglu lii ma dalal sama waa ji